salaamaaleykum waa ñoom rek man Boubacar Camara maa ñëwaat tey altine 1er mars ci atum 2021 bi pour waxtaan ak yéen ci situation bi nga xam ni poste bi xayma nañ ko ci ñetti fan yi ñu génn di wax ni ci ñetti fan yi ñu génn jot nañu def juróom-ñaari test waaye alhamdulilah juróom-ñaari test yooyu bi ñu ko defee juróom-ñaar yëpp dañoo négatif maanaam ñi ñu njortoon ni dañ ko amee bi ñu leen xoolee test yi dafa négatif kenn amewu ci doomu jàngoro bi di wax ni am na juróom ñoo xam ne ci ñi nga xam ne amee woon nañ feebar bi defal nañ leen contrôle ba gis ni ñoom doomu jàngoro bi jeex na ci ñoom di wax ni kon ñu ngi dellu di sant yàlla di wax ni ci test yi ñu def yëpp gis nañ ni kenn amewu ko ci dañu ñëwoon tey nag pour waxtaanaat ak nit ñi ci ñàkk yi nga xam ni tàmmali nañ ko ci àjjuma bii ñu jàll ñetti fan yi yëpp waa kër docteur yi lañ doon ñàkk mooy ñi nekk ci poste de santé bi li ko dalee man mii ba ci ñi nga xam ni ñoo yor wàllu nettoyage bi ñoom ñëpp ku ci nekk ñàkk nañ la ñi nekk ci case de santé yi aussi ku ci nekk tamit ñàkk nañ la di wax ni ñu ngi jëm ci deuxième phase vaccination bi deuxième phase bi day concerner ñi nga xam ni am nañ juróom-benn fukki at waaye si ñi am juróom-benn fukki at tamit ñi nga xam ne dañ ci amee feebar ñooñu la ñuy njëkk a ñaq dinañ ko tàmbali suba mardi 2 mars mu yem ci alxamis 4 mars ci lañ koy tàmbali ci diwaanu poste bi bindu bi nag la ñuy tàmbali pour mën a xayma ñaata la ñuy soxla fii ak àjjuma après dinañ waxaat kañ la ñuy tàmbale ñàkk bi définitivement di wax ni tamit kuy ñëw bu mënee indaale carte d'identité mu indaale carte d'identité bu amee numéro téléphone tamit mu indi numéro téléphone am ndax bëgguñu ñëpp ñëw daje fii ndax kuy bañ daje tamit su fekkee da nga dajale nit ñi fii tamit lu ne mun na fee jóge di wax nit ñi nañ ñu dimbali kuy ñëw rek bindu ndànk daal di delluwaat mu bañ a am ay regroupement rassemblement mu bañ ko am di ñaaxaat nit ñi ñu gën a respecter mesures barrières yi moytu daje yi jotaay yeeg yooyu ñu wàññi ko bu baax comme niñ ko gisee fan yi di remercier waat ñi nga xam ni ñu ngi ñuy woo di ñu dolli xalaat ñu ngi ñuy woo aussi di ñu gën a jaajëfal di leen sant di leen gërëm di gërëm tamit waa TDV gis nañ taxawaay bi bu baax a baax am na solo trop di gërëm borom réseau câble bi di gërëm chef de quartier yi chef de village yi di gërëm aussi monsieur le maire ak préfet ñoom ñëpp ci lancement bi nga xamee ni def nañ ko fii jërë ngeen jëf tey loolu lañ amoon pour waxtaan kook yéen ci situation bi ñu dund ñetti fan yi nii jërëjëf